Imaam. président Bassirou Diomaye Faye ma nga doon dialogue. nee nag dialogue bi li ko waral mooy parti politique yu bari yi. lim bi foo ko takk weesu na ko daanaka parti politique yi toll nañoo ak sénégalais yi. léegi nee na te 14 lañ wax ni la ko ministre bi wax ni moo si légal. moo si wàccoog sarti parti. mu ni nag bu ñëwoon sax tas ko ndax am na kat ab loi bu ko may. waaye su boobaa dañ ni lan moo tax muy ñëw di def lii jaay doole la wala nangam. moo tax nee na ñu bëgg ko waxtaane ba déggoo si. ñu wàññi parti politique yi. ña fa yëkkati ay kàddu nag bari nañ lool. noo gisee dialogue bi Imam Ababacar Sylla. waaw dialogue moom liñ ci waxoon rek dialogue dafa baax ci am réew. waaye bu mu nekk dialogue boo xam ne dañ ci teg ay deal loolu rek moo ci am solo te jàpp ma ne dialogue bi loolu lay doon parce que président junj na ko ci biir wax ji nee na li am solo ci dialogue bi mooy benn élection jegewul pour ñuy def ay calcul ñaareel bi ci des amul benn agenda caché bu ne ci ginnaaw li maanaam amul luñ bëgg a doxal di ko nëbbee dialogue bi pour bëgg bu dialogue bi jàllee ñu sërxal loolu jàlle laale ko ci amul dafa tolloog ne daa am point yoo xam ne yoon may na ma def ko li nga wax léegi lu ëpp ñetti téeméeri parti ñu naan la 14 moo ci jaar yoon mu ne te loi may na ma ñëw tas yëpp mais su ma ko defoon danañ ne waaw dëgg la de waaye nag dañ ko waroon a waxtaane te wax na dëgg loo xam ne mi ngi fi ay ati at lu ëpp ñetti président ñëw romb ko fi loolu day dem ba nekk aada aada jooju nag boo ko bëggee dindi foog nga communiquer ak nit ñi ba mu leer loolu laa gis ne am na solo daal maanaam nga diisoog nit ñi ba nit ñi xam ne parti politique tamit nii ñu koy defee ci réew mi du yoon maanaam ku mel rek créer ab parti ku mel rek créer ab parti nañu créer mouvement au moins yow yaa ngi ne parti politique yi dañ leen a bëgg a financer te man su ma neexoon suba ma am ki parti benn simple carte d'identité kese laa wax de Assane soo ko yoroon yow suba mën nga créer sa parti politique moo gën a yomb association gis nga tey boo bëggoon a créer benn association wala benn GIE coono bi ngay daj maara day taali te yow kenn boo demoon di créer parti politique doo ci fare 5000 francs doo ko def ci ñaari fan booy dem intérieur léegi tey nga ubbi sa parti politique moo gën a yomb ci lépp moo tax ku mel rek ne créer naa parti politique mais lu yomb la jàpp naa ne loolu waxtaane ko ak yeneen tomb yu jëm ci élection ni muy amee ci réew mi Sénégal heure bu tàkkee élection ko taal waaw heure bu tàkkee élection kii day bokk kii du bokk boole kese parrainage am gañe naa gañewuma sama parrainage kii dina bokk kii du bokk réew mi heure bu tàkkee ci élection la tàkk même juge bi ñu fa rayoon ci élection lañ ko rey nangami moor yiy dee yëpp ci élection la dee 2012 nangam yi dee lépp c'est-à-dire lépp élection ba ci Mamadou Dia ak Senghor lépp ci élection c'est-à-dire élection moom waxtaane ko dialogue ko waaw farata la léegi nag ubbi na nit ñëpp mën a wote surtout carte d'identité ñu dindi ko lan moo tax yow nga nekk Sénégalais am sa carte d'identité ñu ne la pour nga voter foog ñu bind la ci ginnaaw ne la mën ngaa voter non yow ki lay wax mën ngaa voter mooy kan man Sénégalais laa fii laa juddoo am naa këyit yu wér damaa am droit voter nga ne ma pour nga voter foog man ma may la ndigal ne la voteel loolu du yoon loolu dama jàpp ne dañ ko war a dindi boo xasee am carte d'identité bu wér buy wane ne Sénégalais nga sañ ngaa fal ku la neex directement sans dépend ñu naan la bon yow non mënoo voter loolu politique moo ko fi indi woon moo tax yooyu yëpp dama jàpp ne ci dialogue bi dañ ko war a faxas mu dem ñeenti fan yi ci des nag bon tey lancement bi rek la mais nee nañ juróomi fan lay diire léegi nag ñi nga xam ne ñooy lëlu ci saal yi ñoom ñooy dugg ci détail yooyu daal di argumenter lan moo tax ñu war a bàyyi nit ñi di voter lan moo tax ñu war a xoolaat fichier électoral bi parrainage bi lan moo tax ñu war koo dindi wala buñ ko dindiwul lan moo tax ñu war ko fi bàyyi loolu ñiy lëlu ci saal yi fii ak juróomi fan lan cay dajale loolu la ñuy yóbbul président. loolu la ñuy yóbbul président mais damay gis Abdou Diouf. moom carte d'identité mi ak basang la woon man amoon naa. waaw yu rëy sax. mais Abdou Diouf bi mu jeexal Abdoulaye di ñëw da ko fay jëlee. waaw daal di indi yosam. dëgg la yosam ñëw doon ñaar bii ngay wotee. waaw bii nga yor noonu. waaw Macky Sall ñëw jëlee ko fi daal ne léegi ne yëpp doon benn. waaw te sa turu ndey ak sa turu baay sax du si feeñ. dëgg la benn boobu sax am na yoo xam ne mënoo wote am yoo xam ne mën ngaa wote. dëgg la te liñ si def si limu milliard kenn mënu la wax nu mu toll. dëgg la ndax président Bassirou lii muy waxtaane bu àggee est-ce que moom du fi indi ay carte d'identité. fa la jëm. fa la jëm. parce que bu ñu waree changer carte d'identité yi ba nga xam ne léegi képp ku majeur am d'identité da ngay voter normalement dañuy changer wa d'identité par force parce que am na ñun bindal ba pare fokk mu amaat ak coppiku ci ni ñu defee carte d'identité yi kii moo mën a voter kii mënut a voter loolu moom day dañ. mais li fi dem si ay milliards nag kon est-ce que. yu dul jeex ay 50 nangam milliards
parce que maa ngi fàttali suñu carte d'identité yii nu yore nee nañ 52 milliards lañ ci defoon. maa ngi dégg gars yi kaas naa milliards daa ëpp nañ ko c'est trop non loolu buñ ko audité kan moo fi nekk ministère Aly Ngouille Ndiaye bis buñ ko audité du baax. Assane 52 milliards ci carte d'identité yi Ablaye Wade ñaar la ci defaroon bii nii ñaar la ci defar. te coûté wuñu 40 milliards. yow nga def ci benn mu coûté ñu 52 milliards pour la. benn bi léeg-léeg dégg naa da ngay dem fenn ñun la indil bu Ablaye Wade bi xaw ma dëgg naa am den da ngay dem fenn lijjanti dara déet ñun la bu Ablaye Wade bee ko man ndax bii am na fu gën a jege. mooy booy takk jabar rek. ñun suñu jàkk boo ñëwoon di takk soxna bu ñu lay laaj sa carte d'identité boo ko indee foog ñu ne la indil sa beneen filiation wala sa turu yaay mbaa sa turu papa parce que amu ci. ab carte d'identité boo xam ne amul turu yaay amul turu baay dañuy bind Babacar Sylla. yow Assane ñaata Babacar Sylla am ci àddina bi. bari na de li may ràññaleeg ñooñu mooy sama yaay ak sama papa lañ bokkalewul. yow ñu jël loolu dindi ko. est-ce que loolu du cuune kon. politique la. carte d'identité yooyu yëpp dafa amoon agenda politique bu làqatu woon ci ginnaawam. buñ bëgg a régler waale ci militant yi ñuy def. kese loolu nag dafa war a jeex dañu war a régler benn yoon nit ñi am identité mu jeex. nga xam ne léegi carte d'identité dootuñ ko régler ci élection. nga xam ne ku mën de ñëwati fu nga koy fekk. ku ñëw dootoo ko laalati. waaw loolu dañ ko war a def moom mu am vert jaune rouge mu leer nañ. bii daa war a mujj. ñu pare ci ne léegi identité kenn dootu ko laalati jamonoy élection te montant CEDEAO waxoon na ko de CEDEAO dana woon lépp lu jëm ci voté bu desee 6 mois buñ laalati kayit yooyu te fii daanaka dañuy rang ba élection yi des ñaar fukki fan ñu nekk di lijjanti ay carte d'identité moo tax dañ ko war a régler benn yoon amul ay bindu nga ci fiche beeg binduñ la ci fiche bi ku am carte d'identité na voté. waaw ñu wutoo ko dootu amati calcul. ñu wutoo ko mu doon ñaar fukki at mu jeex. waaw waay jeex na ñaar fukki at yi jeexee rek ñu doog a wutaat yeneen carte d'identité. waaw ñaar fukki at wala fukki at mais ñaar fukk bëri na de fukk rek. 20 ans carte d'identité 20 ans baax na. non 20 ans daa xamul tax. nit dafa gaaw a soppeeku. 10 ans boo ko amee da ngay yoraat beneen xar kanam. loolu moo tax gis nga yow nii nga mel nii Assane Mesere nii tey fii ak 10 ans. sa kanam day soppeeku waat. comme ñu war a defaraat carte d'identité beneen. waaw da ngay defaraat beneen ndax benn da nga fi jëlaat taay di nga fi jëmaat mag da nga fi am ay béjjaaw nga xool ñaari Assane yi day wuute lool. loolu moo tax foo amee 10 ans dañ koy changé waat. ñoom nattuñu 10 ans nii rek def ko non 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 nit ki bu amee 10 ans par force day amaat xar kanam gu bees bu ko gane si. bu wuute lool ak bi mu amoon boo tegoon nii ñaari photo 10 ans yi da ngay gis ne kanam yi day wuute. loolu moo tax foog ñu changé ko man nii ma mel nii. fii ak 10 ans mën nga ñëw di gis ci sama xar kanam loo gisul woon ci sama xar kanamu 2025. kon daal jàpp nga ne dialogue bi moom dinañ àggaale si carte d'identité yi. waaw am na ci solo te parti politique yi jàpp naa ne carte d'identité yi parti politique yi fichier électoral bi. parrainage bi. voté ci benn këyit yi yëpp dama jàpp ne dañ ko cee war a. waaw ndax dégg naa ay rang yooyu noonu ay milliards la. ay déggoo président Diomaye nee na élection yii passé bi mu demandé gars yi pour ñu wàññi carte yi. bu ndaw bi waaw ñu def ko bu ndaw boo xam ne photo yi rek ciy nekk. nee na opposition bi bañ ko nee na loolu xañ na leen ñu mën a yaxanal 7 milliards. la ilaha illallah. parce que ñii 7 milliards ci élection ñii ban njëriñ lañ ñu amal ci élection 7 milliards am na fu mu xaj. yàq la woon de. 7 milliards mën na tabax ay hôpital waxuma benn de ay hôpital. ay waa ji ñii lor nañ ñu defoon ay hôpital. fii hôpital boo fi def 2 milliards hôpital bu baax nga yem. waaw. nga am ci 7 milliards yoo xam ne ci ay këyit lañ ko def pare jox ko maire yi ñu koy kon jaay nag caaxaan yooyu bëgg nañ mu daal di dakk